SeneInfo International. SeneInfo International. abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. SeneInfo. internet yi ñuy bàyyi xel ci seneinfo.net ak SeneInfo International ñu ngi leen di nuyu fas yéene leen defal tënkub xibaaru tey lundi di 14 mars 2022 ñu tàmbale kook xibaaru biir réew mi. fan yi ñu génn rebelle yu MFDC jotoon nañ faat ñeent ci soldat yu Sénégal jàppoon ci itam juróom-ñaar balaa ñu leen di bàyyi ci mujjantal gi bésub tey bii nag l'armée bu Sénégal xamle nañ ne ñoom tàmbali nañ ab congu démb jëmale ko ci rebelle yu MFDC yooyu ngir gën a mën a indi kaaraange ci réew mi. démb ci ziyaara général bi nga xam ne ñu ngi ko doon amal fële ca Tivaouane ki nga xam ne nag moo représenté woon xalif général des Tidianes di Serigne Mansour Sy Dabakh moom nag xamle na ne président Macky Sall jotoon na leen jox lu toll ci 1 milliard de francs CFA ngir jëmale ko ci liggéey yi nga xam ne ñu ngi koy amal foofule ci jumaa ja ngir beesalaat ko. ndimbal loolu nag président Macky Sall joxe day ñëw fekk si waat milliard boo xam ne kon président Macky Sall jotoon na ko joxe ba ñuy tàmbali yooyule liggéey ki nga xam ne nag moom mooy xalif général des Tidianes di Serigne Babacar Sy Mansour rafetlu na bu baax a baax mbir moom nga xam ne président Macky Sall def na ko jaarale ko ci ki nga xam ne kon moo ko fa teewaloon di Serigne Mansour Sy Dabakh. bésub tey jii di 14 mars Sénégal di fàttaliku Thione Ballago Seck di woykat bu mag boobu nga xam ne kon génnoon na àdduna dimanche 14 mars 2021 boobu ak léegi kon def na at mu génnoon àdduna gannaaw bi ko ab feebar daanelee. Thione Seck nag nekkoon na ku ràññeeku ci woyum mbalax ndax dénkaane yu am solo yi nga xam ne kon doon na ko def ci ay biiri woyam mu nekkoon koo xam ne itam yóbbu na culture Sénégal fu sori. xibaaru Afrique dañ koy tàmbaleek République démocratique du Congo foofu nag bilangu accident bu métti bi fa amoon alxames bii ñu génn dafa yokk ba sax jàll na ci 75 morts ak 125 blessés xam ngeen ne nag dafa amoon benn bilan bu njëkk bu doon wax ne 60 morts ak 52 blessés. accident ba nag la ko indi woon moom mooy ab train boo xam ne dafa jóge woon fi ñuy wax Luwena di dem Tenke bi mu tollee fi ñuy wax Buyofe ca la ay wagon rocceeku ci raay ba jéye ji am. la tax accident ba gën a métti nag train boobu nga xam ne sax ab train marchandise la dafa am ay nit yu bari yoo xam ne dañ caa yéegoon te sax teguñ ko ci yoon. ca Burkina Faso ñàkkum kaaraange bañ fa nemmeeku mu ngay wéy di fa am démb ci dimanche bi lu jege fukki gendarme ñàkk nañ seen bakkan gannaaw bi nga xamee ne kon daa am ay defkatu ñaawteef yu dal seen kaw. lu ko jiitu am na ab kaar boo xam ne dafa yeboon ay nit kaar boobu nag dafa jaar ci ab mine maanaam ab bomb ba am ñoo xam ne ñàkk nañ ci seen bakkan ñeneen nit am ci ay gaañu gaañu. xibaaru bitim réew dañ koy tàmbaleek Arabie Saoudite foofa nag samedi bi ñu génn lu toll ci 81 personnes lañ fa faat muy ñoo xam ne nag dañ leen condamné woon à mort gannaaw bi nga xamee ne daal dañoo jàpp ne dañoo def ay ñaawteef yu mag a mag. ñooñu ñu faat nag 73 saoudiens la 7 yéménites ak benn syrien yoo xam ne yoon daf leen daan liñ naan peine de mort. am na si ñoo xam ne sax wàllum terrorisme lañ leen jiiñ ndax ñeneen ñoom dañoo am ay lëkkaloo ak organisation terroriste yi di état islamique réseau al-Qaïda rebelle Houthi yu Yémen. dañ koy jeexale guerre ba am ca Ukraine nga xam ne waa Russie ñoo leen song boobu ak léegi def na 19 jours bu ñu sukkandikoo nag ci nga xam ne ñoom ñooy waa Nations Unies nee nañ ba guerre bi tàmbaleeg léegi lu toll ci 2,800,000 personnes jot nañ daw génn ca dëkk ba. kilifa yu Russie nag ak yu Ukraine tàmbaliwaat nañ beneen waxtaan ngir xool na la ñuy dakkalee boobile guerre lii lañ doon tey ci xibaar rafet seen taw lañ jox daje ëllëg jaa ngeen jëf. askanu Sénégal ak bitim réew seen groupe d'information bi di SeneInfo International ubbil na leen ay buntam ci www.seninfo.net ngir ngeen di mën di am bépp xeetu xibaar ca ba mu jotee ci ay anam yu wóor moo xam xibaaru politique la ci wàllu culture bi cosaan ak aada xibaaru tàggat yaram xibaaru diine ak lépp lu xew ci àdduna bi mën ngeen a abonné wu ci YouTube bu SeneInfo International ngir xam li xew ci seen réew ak fépp ci àdduna bi seen groupe d'information SeneInfo International ndimbalu askan wi moo ko tax a jóg. ana lan
lan ngeen doon wuti ca Makka muy jàllaaba muy cuuraay muy bépp accessoire buy jógee Makka ana lu ngeen di wuti Makka lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji ba Dubaay lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji maanaam foofu nga xam ni moom moo di ca Makkatul Mukarram am na fii nga xam ni moom moo di ci Saloum Jidda nekk fii ca 48 rue Fleuris angle Paul Hall muy li nga xam ni moom moo di ijab yi nga xam ni kat moom la jigéen ñi di muuro muy li nga xam ni moom moo di cuuraay muy zamzam muy lépp loo xam ne da di abaya wala sijaada lépp li nga xam ni moom ngeen ca bëgg ñëw leen fii nga xam ni moom moo di 48 rue Fleuris angle Paul Hall da ngeen bëgg li nga xam ni kat moom moo di oud wala ambre VIP muy parfum yu amaanaa yooyu di bàyyeekoo Makkatul Mukarram wala foofu nga xam ni moom moo di kat ca Dubaay jalaaba yaa ngoog kurus yaa ngi fi mbaxane yaa nga fa parfum oud yaa nga fa sijaada yu baax yaa nga fa kaamin yaa nga fa lépp looy soxla te muy jugee Makka te muy jugee Dubaay ñëwal fii nga xam ni moom moo di Saloum Jidda 48 rue Fleuris angle Paul Hall marché Sandaga Dakar bazin yu baax sax am nañ ko bazin yu baax a baax ca Saloum Jidda rawatina nag lem yoo xam ne ña nga jugee Makka yi miel jëlal gaaw 77 356 32 32 77 356 32 32 wala 77 562 24 24